confrontation ba Papa Ngane Sokh a ngi noonu kokoy Bombar mook Papa Ngane Sokh la ñoom ñaar xamante nañ Papa Ngane a ngi noonu pare na Bombar pare na ñu leen di xool ñoom ñaar Sokh noppi na dafa mel ni ñu ngi ci combat spécial bi suñ ci jógee ci grand combat ba lañ jëm Sokh ak Bombar ba dina Bombar dem déet écurie Tivaouane Peulh la nekk ndeysaan fii bu indi ko su fii ngi noonu ndeysaan bu jàmbaar la ndeysaan jàmbaar la ku ko déglu mën nga am dara ci làmb moo toog 16 tey Sokh amul ku ko toogal 16 waaye Ndoye ko indi le ménagère le grand ménagère Ndoye l'officier de police maa ngi koy ziar monsieur Ndiaye maa ngi koy béggee bu baax a baax waaye Mayakor Diouf le douanier maa ngi koy béggee di ko ziar bu baax a baax adjudant Senghor sama goro boobu maa ngi koy ziar di ko béggee mon père général maa ngi koy béggee ndeysaan parfois suñu kër day mel ni armée man daal wax dëgg fa neex yàlla xeex nañu Bombar dox na ci kawam Bombar a ngay dox ca kawam nee nañ ko boo xeexul doo am dara ma ngay xeex Papa Ngane a ngi dellu ginnaaw Sokh fayu na Bombar jël na ko Papa Ngane bañ na Bombar dajale na ko Papa Ngane rasul la ilaha illallah ay bëre Papa Ngane tëru na ko Bombar jàpp na da ko doon ramasser waaye Papa Ngane résisté na sukk na benn bëtu omba ma ngay jékki-jékkal Bombar jàpp na ñaari loxo yi ci ngemb Papa Ngane ak Bombar Bombar abrégé na combat bi waaye Papa Ngane résisté na ko Sokh ngay dajale gis nga dàq na ko kal ko mu génn saaku yi ñu dellu si waat Papa Ngane tibb na suuf sa raxasoog moom dellu si waat nañu ko su fi am na benn consigne bu mu ko jox woon na ko ba mu wuyu ko mu def ko benn geste gis nga sortie délibérée Bombar am na avertissement Bombar doxaat na ca kawam Papa Ngane gaay ne leen ko dóor ko jëlaat na ko Papa Ngane lay la xëy gaay ne leen ko dóor ko jëlaat na ko Papa Ngane lay la xëy kii jinne la la ilaha illallah dafa rasoog moom jàpp ci ginnaaw daan ko tuur daan ko jël bu amul benn werante Sokh daan na ko Sokh daan na ko la ilaha illallah